أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi noo ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru juddit yi di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bañ fekkee waat at yu baree bari di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér kuréelu liggéeyal ku tedd gi ni mu ko baaxoo amee ak yéen ci amal ay jotaay yu xam-xam rawatina ci 4 safar bi tey jii nag ñu koy waajal di toll ci def musaabaxa yi nga xam ne ren dañ cee am ak coppite ak yeesal mooy jagleel ko ay soxna yi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu xam-xam rawatina nag njàngalem Seexul Xaddim te sëriñ bi ku ne xam ne daa fonkoon njàngum jigéen daan ci wax yu baree bari niki noonu ay waa këramit ñi ko yàlla booleeloon muy liggéey ak ñoom ñëpp mu jàngal leen boole leen ak suñu daam ñenn ñi nga xam ne tamit ay doomi boppam lañu ci ay soxna ñoom ñëpp mu jàngal leen loolu moo tax kon njàngum jigéen cosaan la ci yoon wi looloo tax kuréel gi bëgg a delloo mbatt ca ndaa la tax ñu ne ren nañ amal jotaay yoo xam ne mbokki soxna yi rek lañ koy jagleel loolu kon moo waral suñ jotaayu tey bi incha allah mu mel ne soxna yi biñ lancé appel bi ñu baree bëri bindu woon nañ waaye yàlla dogal na tey ñi ci teew mën na fukk ak ñett wala yu ni demee léegi nag danañ amal nañ ko ci ñeenti groupe ndax final bi ñeenti nit lañ soxla groupe bu ci nekk ka ci raw moom mooy dem ca final bi incha allah ni muy demee nag mooy tirage nañ ko ba noppi ci ñoom ñi ngi teew di ko xool am nañ ñeenti groupe ñetti groupe yi ñetti nit la bi ci des ñeenti nit la ku ci nekk danañ la laaj ñetti laaj yoo xam ne bu nekk fukki poñ lañ koy xayma ñett ñuñ boole ay ñetti laaj ku ci ne ka ca ëppale mooy dem ci final bi incha allah laaj yi nag am na ak fu mu jëm rek mooy ci dunduk sëñ bi lenn ci ay jaar-jaaram ak lenn ci ay waa këram rawatina nag soxna yi nga xam ne comme musaabaxa yi soxna yi ñoo ko waral danañ leen tàggat ñu gës ci soxna yooyu ba mën leen a roy ak xam ban taxawaay lañ amoon kon loolu mooy njëriñul musaabaxa bi ñu war cee ànd ak mbokk yu baax yi fi teew suñ Xalil Mbàkke ci bokk ci ñiy atte suñ Seex Lo moom it bokk ci ñiy atte ak sama naataango yi nga xam ne suñ CFM ak maam Cerno Jonn ak suñ Mapenda Njaay ñoom ñooñu ñoo war a yor bind poñ yi ak li ci aju kon incha allah noonu lañ ko fas yéenee doxale jërëjëf kon laaj bu njëkk bi rek dañ koy jagleel soxna Rama laaj bi ci dunduk sëñ bi lay aju muy Cheikhul Khadim moom ban at la gën a jamono ci atu hijri yi 1270. tontu bi baax na 1270 la gën a jamono ci li gën a wér bu solee ba tey sa laaj bu njëkk ci loolu la aju muy sëriñ bi kañ la sos dëkk bii di Touba te atu hijri yi 1314. 1306. 1313. 1306 daal di tontu bi baax na 1306 soxna Ami Seex moo ko tontu kon ku ci nekk sa laajum ñaareel soxna si dañ lay laaj soxna Ndey Rama kan mooy waajur wu jigéen wu sëñ Daam Abdourahman Lo. soxna Mariama Seck. soxna Mariama Seck al ijaaba saxiixa tontu bi baax na soxna Mariama Seck mooy waajuram bu jigéen macha allah soxna Ami Seex waykat bii di sëñ Moussa Ka kan mooy waajuram bu jigéen. soxna Afsatu Seck la mooy waajuram bu jigéen. jërëjëf ba tey ci laaj bu xaw a demee noonu rek dañ lay laaj soxna si kan mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Muntaxa wu jigéen nu mu tudd soxna Bousso lay waajuru sëñ Muntaxa wu jigéen nu mu tudd. soxna Faati Mbàkke. soxna Binta Jaxate macha allah li jaaba soxya lii moom li am solo rek mooy ngeen xam ko waaye tontu bi sax daanaka mooy ngeen xam ko daal bu ngeen ko xamutoon ngeen xam ko loolu lañ ci jublu yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen waaye leen kumba troisième laaj kon ci soxna Ndey Rama
téere bii di alminaxul miskiya fil xawaarixil mbakkiya kan moo ko taalif. Mbacke Bousso. Sëñ Maxtaar Binta Lo. sëñ Lamine Diop Dagana sëñ Mamadou da nga koo fàtte ba pare mujj ko wax sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana moo ko taalif. ban téere ci xasiida yi la sëriñ bi njëkk a taalif xasiida yi ban la ci njëkk a taalif waxuma téere xam waaye xasiida yi. Sëñ Dédé. Sëñ Dédé. kon soxna yu baax yi ñu ngi tàmbalee ci première laaj bi soxna Mame Bousso Mbacke yaa féete noonu. yëf yi nag sens la rek yàlla mooy jéggi wax la fii ngay toog ak ñi ngay bokkal ban at ci hijire yi la sëriñ bi jógee Mauritanie ñëw Sénégal maanaam ban at ci hijire yi la sëriñ bi ñibbi si Sénégal jógee Mauritanie. 1313. 1313. 325 1313 yaakaar naa ci la génn dem. laaj bu mel noonu la rek at bii ñuy bëgg a wax Aram Diané lan moo ci xewoon ci dunduk sëriñ bi muy 19 rabiul awal 1321 hijriya lan moo ci xewoon. ci lay jël weddul mahfuz. Aram nee na mooy bi sëriñ bi di dem Mauritanie rijaaba saxiixa tontu bi baax na 19 rabiul awal la fi jóge 1321 ci la doon dem Mauritanie. dati hijri yi sëriñ bi kañ la njëkk a génne wirdul maxuus ban bis ak ban at la woon. 5 shawal 1320. 27 la ko jot kañ la ko njëkk a joxe 5 shawal 1321 5 shawal 1320. ci ñaareelu laaj yi soxna Mame Bousso kii day laaj soxna Mariama Kunta moom sëriñ bi kan mooy waajuram wu jigéen. soxna Awa Bousso tontu bi baax na mook Sëñ Fallu ñoo bokk ñaari wayjur. soxna Muslimatu Mbàkke moom Seexul Xaddim kan mooy wayjuram bu jigéen. soxna Jature. soxna Faat Jature. soxna Faati Tuuti Jóob mooy wayjuram bu jigéen. ñi bokk ak soxna Muslim Mbàkke ndey ak baay kan moo ci gën a doon gone kan moo ci féete ndaw soxna Muslim ñi mu bokkal ndey ak baay tuddal ki ci gën a féete ndaw. Sëñ Ahmadou Maxtaar. naam sëñ Ahmadul leer na la naam jàmbaar nga di jaaba sayeexa ayo ñu dem kon laaj bu mujj bi ci ñoom ñëpp ci rubrique bi soxna Mame Bousso Mbàkke xasiida bii di raaya fan la ko sëriñ bi taalife ba tey ñu ñëw ci rubrique gu xam-xam xasiida bii di raaya fan la ko sëriñ bi taalife. Touba naam remontada soxna Aram Diané xasiida gii di Nuuru Daarayni fan la ko sëriñ bi taalife ban dëkk. Njaareem. nee na Njaareem laaj bi wér na soxna si laaj bi day wax ne téere bii di Nahju alxawim fii siirati Cheikhil Xadim kan moo ko taalif. Nahjul Xawim kan moo ko taalif. Sëñ Mbàkke Bousso. Mouhamadul Mahmoud Ñang moo ko taalif yal na ko yàlla dolli ngërëm ak leer. kon day mel ne ñooñu seen laaj loolu la woon rek ñu ngi leen di sant di leen encouragé di wax ngeen gën a gëstu rek noonu rek la du dara yàlla neen yàlla fay barkeb sëriñ bi. yu demee noonu lay doon rek première rubrique bi ci wàllum histoire lay doon ay date ak yooyu deuxième bi ci wàllu soxna yi troisième bi ci wàllu xam-xam
bii la de saa wax ñetteel bi laaj bi day wax soxna Maymunatu as-Suxra borom laylatul xadar ban at la fi jóge woon 1965. Suxra nga wax. 1999. 1999 la fi jóge woon soxna si ijaaba saxiixa pour moom laaj ba tey ci histoire rek soxna Seynabou Bousso sëriñ bi résidence surveillée bu Diourbel ban at ci hijri yi la ko tàmbali résidence surveillée bu Diourbel ban at ci hijri yi la ko tàmbali 1327. la dem Diourbel. 1330. laaj bi wér na 1330 la dem Diourbel ba tey laaj ci lu mel noonu rek sëriñ bi ban weer ak ban bis la béral wooteem bi ban weer ak ban bis la wax ne bisimilah woote bi tàmbali na Ramadan yemul jumaa. soxna Zeynabou soxna Faati Issa Diop fan lañ ko denc soxna Faati Issa Diop fan lañ ko denc fii daara Xaliima Kabir. Thièyeen Jolof lañ ko denc. dañ ko denc mu de sa laaj ayoo fan lañu denc soxna Anta Ndiaye way juru maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Anta ak si ñaafe Deqale lañ ko denc. Deqale lañ ko denc ci wetu Maam Mor Anta Sali mel na ñu ngi ci wërngal bu mujj bi lu aju ci xam-xam ak gëstu téere yi téere bii di tasawudu sixaar jëlal big ñaata bayit la ma jox la ihtimalaat tasawudu sixaar ñaata bayit la ndax 308 bayit la 308 310 315 wala 320 308 310 315 wala 320 ñaata bayit la tasawudu sixaar 310. 308. naam Seynabou 308 bayit la moom la ko sëriñ bi way téere bii di saxaadatu tulaab ñaata bayit la saxaadatu tulaab ñaata bayit la bindal 301 305 308 wala 310 Salaasim wa samaaniya 308. 308 naam al ijaaba saxiixa 308 bayit la moo ko tasawudu sixaar ñoo tolloo ayo ba tey laaj bu xeetoog loolu rek téere bii di nahju qadaa il xaaj moom it ñaata bayit la 240 235 245 wala 250 240. 235. 250. bi ngeen waxut la bi ngeen waxut muy 245 dégg nga yëpp bu ngeen demee ci diwaanul ulumi diiniya yëpp def nañ ci ñaata bayit la bu jeex ñu war a gëstu téere yooyu bu jeex nga xam danañ la bindal nombre bayit di ñaata la dégg nga yow daa mel ne kon loolu moo nekkoon wërngal boobu kon ginnaaw buñ noppee xakam ñi mën a kii am nañ 3 laaj ba noppi mu des kon beneen kii bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen encouragé bu baax a baax. kon laaj bu njëkk bi soxna Asta Walo sëriñ bi ban weer ci hijri la jóge Gabon ñëw Dakar ñibbisi ban weer wi rek
wan weer la ñibbi si jóge ci tukkeem bu kawe boobu ban weer la woon. Chaban. Chaban naam al ijaaba saxiixa am nañu Chaban weeru Chaban wax màggalu maam Thierno gi Daarul Muxti fukki fan ak juróom ci Chaban loolu lay firndeel ñoom ñaar ñu daje Ndar. ayo ñaareelu laaj bi soxna May Galas Diop jumaay Njaareem ban at lañ teg xeer wi ba tey ñu ngi ci rubrique gu date yeeg historique yi ban at lañ teg xeer wi jumaay Njaareem at mi ci milaadi 1818. 1918. soxna si Maam Jaara Jeng laaj bi ci topp rek ci ba tey lu mel noonu jumaay Touba ban at lañ teg xeer wi ci atum milaadi 1932. laaj bi tontu bi baax na 1932 25 mars 1932 Aminta Ñang ban weer ci hijriya ak ban at la Cheikh Mouhamadoul Fadil gën a jamono ak fan la woon ban weer ak ban at ak fan la gën a jamono. Daaru Salaam la gën a jamono. 1888. 1306. ñett yëpp. ban weer ban at ak fan la Cheikh Mouhamadoul Fadil gën a jamono. Muharram. vingt-sept Rajab 1306 Daaru Salaam. 27 Rajab 1306 Daaru Salaam muy màggalu Kazu Rajab dégg nga daa mel ne wërngal boobu jeex na. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jaajëfal bu baax suñu rakk yi nga xam ne ñoo doon def jëkk bi ku ne xam ne waaj nañ ko lool ci wàllu ab gëstu ndax néewaa na nga gis laaj buñ tontul maanaam amul laaj boo xam ne delluwaat nañ ko wala boog bu amee bëriwut kon day wane seenu jàmbaar la ñu ngi ñaan yàlla bu baax liñ gis ci ñoom ci wàllu xam-xam ku ne xam luy dalal xel la ci Touba ndax jigéen moom niñ ko waxee ci arab rek école la kon école bii nga xam ne mooy yéen liñ gis fii ci yéen day gën a dalal xel ci ne képp koo xam ne nii am na wala mi ngi xalaat xelam war naa dal bu baax ci ëllëgu Touba rawatina ci yéen jigéen ñi kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay di gën a jaajëfal école yi nga xam ne ngeen bàyyeekoo ci Touba day wane kon njàngum Touba école yi nga xam ñoo koy porté maanaam ñi ngi def liggéey bu am solo ci jigéen ñi loolu nag ñu ngi sant yàlla bu baax. ku dee ñëw ci résultat yi rek bu dee ci groupe mu njëkk bi ni ñu ko xamee woon mi ngi seddu woon ci diggante soxna Ndey Rama ak soxna Ami Cheikh ak soxna Boussa Lay groupe bii nag soxna Boussa Lay yàlla dogal na liñ ko doon laaj am na ci fukki pon soxna Ami Cheikh liñ ko doon laaj am na ci tamit fukki point bu dee soxna Ndey Rama moom liñ ko doon laaj am na ci fanweeri point kon foofu may sax ne soxna Ndey Rama incha allah rabbi mooy dem ca kaar safar ba incha allah al majmua groupe ñaareel bi mi ngi nekkoon ci diggante maam Bousso ak Aram Diané ak maam Aram Diop yàlla dogal na maam Bousso am na fukki point Aram Diané am na fukki point maam Aram Diop yàlla dogal na am na juróom fukki point kon fii ma ne sax na maam Aram Diop moo dem groupe ñetteel bi mooy groupe Mbusoobe mooy soxna May Bousso soxna Seynabu Bousso soxna Assa Bousso ñoom nag ku ne xam ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ndax nañ ko xamee woon rek seeni cosaan ba fi muy wax ni ay niti xam-xam lañ woon yàlla dogal na fii soxna Seynabu Bousso am na ñaar fukki point soxna May Bousso alhamdulilahi rabbil alamin soxna Assa Bousso am na juróom fukki point kon fii soxna Assa Bousso mooy ki nga xamee ne moo dem final aywa ñeenteelu groupe bi nag mooy bi nga xam ne moo ci gënoon a ëpp te ñoo ci ëppi laaj tamit ñu bàyyi xel loolu ñoom ñoo ci ëpp waaye ñoo ëppi laaj mi ngi doxoon ci diggante maam Asta Walo Bousso soxna May Galas Diop soxna maam Jaara Jeng soxna Aminta Ñang
fii nii soxna maam Jaara Ñang am na fukki point May Galas Jóob wala boog maam Asawaala Buso am na ñaar fukki point May Galas Jóob am na fanweeri point waaye soxna Aminta Ñang am na juróom benn fukki point kon ma saa wax ne soxna Aminta Ñang mooy dem 4 safar ba bu ñu xoolee tamit mooy ki ëpp point ci musaabaqa bi nii moo ci am limbukum kon ñi ngi sant bu baax di jaajëfal sëñ Abdoulahat Bousso El Cheikh ak sëriñ Xalil Mbàkke ak mboolem ñi ñu àndaloon moo xam sëñ Mapenda la ak sëñ Maam Thierno ak sëñ Cheikh Fall Cheikh Moudou bokk waaw sëñ CFM ba waaw ak ñi ngi sant bu baax tamit sëñ Baye Galas mi nga xam ne moo jiite comité scientifique ak sëñ Fallu Mbakke Assu Ndiaye mi nga xamee ne mooy coordinateur 4 safar bi ak Baye Cheikhouna Ba Bété ak ci teewaayu nag président kuréel gi ak vice président ñu ngi jëfandikoo ñëpp di leen jox dig daje incha allah rabbi